asalaamaaleykum yéen suñu mbokki internet yi safoo seen site Baol Production Média TV ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di am mbégte kontaan te ñu toog ak le grand champion Tapha Tine waa Réfane nga xam ne dafa am benn bapat bu mag boo xamante ni maire bi moo ko organisé mu ñëwoon nag te aussi ñu am occasion daje ak moom Tapha ginnaaw bi ñu la nuyoo gëj nañ la gis dañu lay bàyyi nga nuyoo xam na ak suñu mbokk yi nga xam ne ñu lay seetaan. waaw aca maay booy maa ngi lay nuyu di nuyu waa Réfane yëpp di nuyu Baol Production Média Sidu Réfane bi waaw nga xam ne mooy toj temps yi di bomb jéena kon ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm waaw di leen ñaanal yokkute bu yegg ko bu baax sax waaw tey nag ñu ngi fii ci dëkk bi xam nga mën naa ne invité bu ñu ma invité xëy na bii moom a gënal parce que fii laa dëkk fii laa juddoo fii laa yaroo xam nga mooy nuyu waa Réfane yëpp nag di bëggee ñëpp waaw comme ni nga ko waxee léegi nii tey monsieur le maire moom may invité ñoom Jonn ñoom Cheikh Diouf yaakaar naa lii ñoo ko organisé ak ñoom Bada am si ma leen di nuyu ñoom ñëpp di leen jaajëfal di xam ne xam nga Baol ñoo organisé lii waa Réfane ñoo ko organisé kon tey maa ngi ci daal incha allah loolu laay xaar yow. waaw Tapha Tine kon da nga déplacé wu tey ngir journée bi nga xamante ni monsieur le maire ma organisé ànd ceeg population Réfane bi yëpp loolu ban yëg nga ci am tey ji waaw sant yàlla rek. waaw di wax ne dëkk moom nii la quoi dëkk moom boo fa ne li koy gën a fesal ne dañ ciy nekk rek te ñun yaakaar naa ne ci loolu lañ mës a nekk ku ñu xamit ci loolu nga xam lépp lu ma mën pour Réfane yëkkate gu mën xam nga maa ngi ci loolu daal wax dëgg yàlla. waaw pour ñu tëj kon mbapat bi Tapha Tine lan lay dénk mbër yi nga xamante ni ñoo nekk Réfane. waaw di leen wax ñu gën a góorgóorlu te xam ne làmb yombul bon ñu boole ko ak métier moo gën a wóor du dégg. man tey comme ni ñu koy waxee man maa ngi ak yeneen métier bon xam nga mun naa ne xëj na làmb dem naa ci ba yàlla nag mooy dimlee yàlla dimbali na ma ci xam nga dem naa ci fu ne mun naa cee dem fu ne yàlla du ñëpp la jagleel lool yàlla suñu borom mooy jagleel daal du noonu kon daal booy nañu ko booleeg liggéey daal moo gën a wóor boo liggéeyee ba 5 heures nga dem entraîné ji loolu daal maa leen koy dénk parce que ni ko booy jëlee nii man de mu dem bu dema ciy tiit sax waaw parce que itam. day bëgg a ëpp daal nañu góorgóorlu di entraîné ku ci liggéey ba 5 heures jot nga wàcc dem entraîné ji moo gën a wóor daal loolu laa leen di dénk te ñu gën a góorgóorlu bu baax sax waaw. waaw loolu rafet na kon yéen zone yi nga xam ne yéen nekk Réfane nekk di yëngu si làmb ji comme ni ko seen grand waxee lu am solo la ndax itam làmb rek moom du métier ku ci nekk rek na nga nekk sa métier ba nga ne saa yu bëri rek nga dem bëri ji kon dañuy tëj foofu tey ñëw si li nga xam ne mooy actualité muy Tapha Tine gi nañ ko gis si géewu làmb ji si lan la Tapha nekk. waaw lamb ji moom maa ngi ci tout le temps waaw loolu nag yëfu mbër la mbër moom day tollu moment boobu kenn du ko dégg xam nga teewul mu nekk ci tinel yi comme ni ko gars yi waxee rek di entraîner laqatu bés dina ñëw xam nga ñëw feeñ xam nga wala promoteur contact la nga ñëw feeñ taxaw di ñaan yàlla combat taxaw parce que affaire yi nag noonu la quoi. jamono ñu ngi dégg sa combat Ama Baldé jékki-jékki bañ déggoon taxaw nañ jékki-jékki dégg ne am problème yi fan la si yow la wala si Ama Baldé. non newul ci man moom laa doon expliquer tout à l'heure ci benn site internet mais xam nga comme suma ay agent ñëwoon nañu toog nañu waxtaan nañu wax ak promoteur bi yaakaar naa promoteur bi leeral na ci lu bëree bëri kon jarul ñu ci dellusiwaat lan mooy ci ëpp solo mooy yàqoowut ci ñun sant yàlla quoi. si Ama la yàqoo. waaw mën naa ne parce que ñun lu ñu pare woon la quoi wax dëgg yàlla. waaye am na yeneen promoteur yu seet si ngir yeneen combat. waaw ñëw nañu ak yeneen combat quoi mais. dara taxawu ci nag franchement. mais Tapha Tine Modou Lô est-ce que promoteur yaa ngi dox. waaw am na combat am na promoteur bu ko bëggoon 10 jours ci ginnaaw mais par la suite déggaatuñu ko moom promoteur bi ci boppam waaye. Tapha instant est-ce que pare nga pour bëri ak Modou Lô fi mu nekk nii. non xam nga tey Tapha Tine xëj na làmb mën naa ne amut lu ko ci jaaxal. parce que bés bu ne am naa ko bés bu rëy boo yaakaar Tapha Tine am na bés bu metti ci làmb bu nekk am naa ko kon nag amul combat bu mu mënul tenir ci àdduna. kon bu ma amee lu ma ciy ragal wala lu ma ciy deltu ginnaaw damay arrêter suma carrière dem defi leneen quoi. daal dafa ko joxoon Modou Lô suba mu bëre daal. non ak keneen sax man boo xoolee sumay interview bëgguma di tudd ay turi jàmbur mais comme làmb la te mbëri dañu bëri mun nga ni kii laa bëgg du kooka promoteur ñëw indi ay suwaam mu nekk keneen xam nga man bëggu loolu tax bëgguma di tudd ay turi jàmbur quoi ñoom ñëpp nag ay champion lañ maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp di leen di siyaar waaw. kon daal Tapha mën nañu ko xaar saison bi di ñëw daal am nañ ci yaakaar. waa bu baax Tapha dina feeñ ren incha allah. MMA bi foo ci toll. bon MMA bi nag xam nga dama ci amoon ay contact maanaam 31 décembre passé
dama ci amoon ay contact waroon am combat sapo xam nga boo amoon benn entraîneur bu jógoon Paris doon ma préparer 1 mois 15 jours mais par la suite bi combat bi yàqoo après ci la demaat mais suma ay damas fépp mu ngi daw partout quoi saa bu jotee rek anyway quoi ñu ngi ciy liggéey bu baax. suñu jëlee MMA bi ak lamb ji lan moo ci gën a nekk loo xam ne moo ëpp avantage si yéen. non MMA moom xam nga sport la bu métti xëy na ñi koy chiffre wala ñi ko xam moo gën a métti lam moom combat am ak combat lam moom du benn combat bu am ay coup de senoog ay weq yu kenn xamul ak lamb moom du benn am na mbir yu koy pratiquer nag ñu ngi ciy avancé bu baax ñu ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax wax dëgg yàlla waaw te yaakaar naa sport bu baax la quoi sport moom sport la bokk na ci sportu doole te yaakaar naa ndaw moo koy def kon mu ngi noonu daal ku wóolu sa bopp ku ne rek mu ngi noonu voilà. waaw ñu di ko jaajëfal bu baax a baax Tapha Tine kon nañ lay bàyyi rek nga tàggoo ak ñi nga xamante ni yaay ñooñu seetaan muy suñuy mbokki internet yi safoo seen site Baol Production Média TV ak ñi nga xam ne ñooy supporter rek fans club yi. waaw di la sant aussi di sant waa Refane yëpp di kontaan ci ñëw gi ma ñëw fii ci sama dëkk bii di Refane tey mën naa ne ñu ngi ci digg dëkk bi kon loolu sant yàlla la xam nga di sant aussi gars yi organisé affaire bi monsieur le maire Djibi Thiaw ñoom Cheikh Diouf Bada Dione ak ñoom Bada am si tout nga xam ne ñoom tey ñoo ma woo ne mënoo ñàkk ci bés bi ma ñëw ci ma ciy jaajëfal képp waa Refane waa yëpp ak Bawol yëpp maa ngi leen di siyaar di kontaan ci ñoom di leen wax ne vraiment kontaan naa parce que it nekk ak say mbokk dafa gën a wóor te maanaam tey émission bu ma neex la daal wax dëgg yàlla franchement maa ngi siyaar waa Refane yëpp nag di kontaan ci ñëpp waaw di sant aussi sama papa ak sama yaay bon ak sama frère yeeg sœur yeeg yëpp maa ngi leen di siyaar waaye. kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom la grand champion Tapha Tine mu ñëwoon fii tey fi nga xam ne mooy Refane muy grand mbapat boo xamante ne nii monsieur le maire moo ko organisé ak ñi nga xam ne ñoo àndal ñëpp vraiment di ko jaajëfal bu baax si disponibilité bi nga xamante ni def na ko ndax wax dëgg yàlla moom yombal nañu lépp daal kon jaay Tapha mbir ñu ngi la jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup kon mun ngeen ñu topp rek si seen YouTube Baol Production Média TV te ngeen bañ di fàtte di abonné jërë ngeen jëf